Bienvenue excellent ak jàmm ci 3S com et service di une entreprise boo xamante ni bii daf leen di defal lépp lu jëm ci wàllu numérique flocage sérigraphie broderie sublimation confection et tout travaux d'imprimerie lépp lu ngeen bëgg ci wàllum imprimerie dañuy def offset numérique signalétique branding véhicule commercial sérigraphie flocage broderie confection communication événementielle lu ci gën a neex mooy lépp lu ngeen bëgg ci wàllu machine dañu leen koy jaay gaaw leen ngeen ñëw fekk si ñi nga xamante ni bii mooy waa 3S com et service nekk fii ci Médina ci rue 45 angle 30 wala ngeen woo leen ci 77 292 57 57 ou le 33 848 83 26 wala ci 77 798 84 98 wala ci suñu adresse mail 3snumérique@gmail.com. Le partage équitable des couleurs imprimées sur tout support ak waa 3S com et service, la qualité c'est notre garantie. ci mbokku taalibe yi ñu ngi leen di ziaraat bu wér a wér di am contentement ànd ak yéen tey jii ci seen émission bii di xamante ni mooy Mbégum Mouride comme niñ ko doon defee bés bu jot lépp loo xamante ni ci màggal gi la jëm di ngeen ko am ci seen émission bii di Mbégum Mouride dinañ leen utal ay éléments indi leen ay waxtaankat ñu indi leen loo xamante ni macha allah fii da ngeen ko mën a amee tey nag suñu équipe bi wàcc na sur le terrain indi leen ay éléments yu am solo di leen fàttali ngeen abonné ci suñu chaîne Natal TV bës cloche bi notification yi ngeen koy jot direct yeeg vidéo yi ñuy posté chaque jour ngeen ci jot fin émission bu nekk di ngeen am question du jour question bi saa boo leen ko tontoo di ngeen am ay xéewal yu neex incha allah dinañ dem seetaan élément bi te ñëw. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te di am mbégte rek di teew fii ci Massalikul Jinaan te ñu ngi am mbégte aussi di dund safar gi te di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér ndax moom mënuñoo wax ci moom ndax bu ñu wax ci moom kon duñ fi jóge daal kon ñu ngi sant bu baax di sant Serigne Touba daal ci lu wér ñu ngi koy sant bu baax a baax ndax kontaan nañ trop macha allah. sëñ Muntaxa taxawaayam de dëgg yàlla di ko rafetlu Mbàkke Balla te di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke waaw lu mu fi gën a yàgg rek mu gën a neex mbégum murit la. mbégum julit la mbégum lislaam la waaw li mu fi yàgg rek doyul daal yàlla na fi suñu borom def mu gën fee sax daal yàgg fi loolu tawér Mbàkke Balla waaw jaajëf. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla mii suñu buur julli ci yonent bi ñu ko Serigne Touba digale di waxati jërëjëf Serigne Touba ngir lim nekk suñu yaakaar àdduna ak alaaxira waaw màggal nag day nekk événement boo xam ni événement international laa ko mën a jàppee ndax bépp murid waxuma la murid sax waaye képp koo xam ni yaa ngi yëngu rek màggal gi gis nga ci sa bopp kon màggal gi murid yëpp ko war a wàcc ndax Serigne Touba dañuy képp koo xam ni sa mbég la bi bis bi ñëwatee nga santale ma si yàlla te cant googu nee na li ko yàlla defal cantuk boppam xeeb na ko ci moo tax mu woo mbooloo mépp koo xam ni sa mbég sa mbég la rek bu màggal gi ñëwee nga li ci dalee ci ginaar ba ci gileem kon nag waaw noonu la demee nañ ko wàcc togg ay bernde yoo xam ni amul xàjj ak seen nag boo ko déggee maanaam mooy bernde yi ngay joxe doo ci sab noonu ak sab xarit nga ci yemale ñëpp nga ciy boole. kon nag bépp murit nag war naa waajal màggal gi xam ni Serigne Touba ndigalul Serigne Touba la waaw di ñaanal suñu sang bi nag Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te wér ndax c'est un fédérateur c'est le père de l'humanité nañ ko waxte dee Serigne Mountakha moo téye jamono kon nañ xam ni bépp murit war naa dindi ci ay atam ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi ndax taxawaayam bi am na solo lool waaw ndax di fàttali tamit université bi mu naalal Serigne Touba te xam ne bépp murit boo xam ni yaa ngi liggéey wala yaa ngi yëngatu ci dara war nga cee def sa ñaq ndax moo fi nekk ci liggéeyub Serigne Touba kon nag noonu rek la demee nañ ko waaj bu baax a baax xam ni mooy ndigal li nga xam ni moom la fi Serigne Touba bàyyi.
jërë ngeen jëf. bisimilah asalaamaaleykum waa Sénégal mbokk murid yi mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu maa ngi tudd Soxna Diop dëkk Koonoon waaw ñun Soxna Diop ma ak sama waa daayira ak ñi ma àndal ñi ngi waajal màggal gi incha allah waaw fas yéenee dem Touba màggal ko rendi bernde sañse togg yi mu neex jox ko jaamu yàlla yi di ci woo ñëpp nag màggal gi képp kuy jullit rek ñu ngi la si woo nga ñëw ci ndax sëñ Mountakha Mbacké tamit di ko sant di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi te wër yàgg fi lool Mbacké dundal wéral yàgg fi lool Mbacké ñu ngi la koy ñaanal ñëpp xam nañ ni yaa gën ci askan wi yaa gën ci Sénégal réew mi ñëpp mànkoo nañ muy murit bi di tiijaan bi di laayeen bi di ñaseen bi di ñëpp mànkoo nañ xam ne wax ni sëñ Mountakha Mbacké moo gën ci askan wi yaa ngi dimbali njaboot yi ci sa yërmande ak ci sa tawféex te ku la gis nag say bëñ lay njëkk a gis Mbacké sa mbégte bi yaa ngi koy ànd ak ñun di ko dund ñu ngi lay wax dundal wéral incha allah. sukri li rabbin karimin kana sakara wa artaji minhu fi darayni abkara katabtu sukuran la ma khadrajawtu bihi كوني سعيدا وسكارا وسكارا فجلتني ربي على يمليان أخذ للبرير لكل من بارا على نبي سلبي تسليمي بالكرماء warfa wasidni ya bada rafi bukara mu daldi jiblu xibla daldi kabare borom Tuuba neena keroog mënta sujjoot ngir tar neena keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara neena keroog gis na fa Rasulullah mu dey ko lool de su ko wax billaay neena keroog gis na fa Rasulullah neena keroog gis na fa Rasulullah neena keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara jërëjëf. taxkaala mbokk taalibe ñoo ko gisandoo tey nag suñu équipe bi lii la ñu indi ci ay éléments macha allah xam nañ ne moom fu ab murit mën a nekk yaa ngi dund mbégte safar gi tey nag seen question du jour moo di Cheikh Ibrahima Fall ba muy jébbalu ci Serigne Touba fan la ko fekk képp koo xamante ni xam nga réponse bi danga koy def ci commentaire yi incha allah di nga jot ci xéwali di leen jaajëfal di leen fàttali ngeen abonné ci suñu chaîne bii di Natal TV Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàggul lool te ànd ak wér jërëjëf te Serigne Touba jaraw lekk maam Cheikh Ibrahima Fall. Bienvenue excellent ak jàmm ci 3SCOM et service di une entreprise boo xamante ni bii daf leen di defal lépp lu jëm ci wàllu numérique flocage sérigraphie broderie sublimation confection et tout travaux d'imprimerie lépp lu ngeen bëgg ci wàllum imprimerie dañuy def offset numérique signalétique branding véhicule commercial sérigraphie flocage broderie confection communication événementielle lu ci gën a neex mooy lépp lu ngeen bëgg ci wàllu machine dañu leen koy jaay gaaw leen ngeen ñëw fekk si ñi nga xamante ni bii mooy waa 3SCOM et service nekk fii ci Médina ci rue 45 angle 30 wala ngeen woo leen ci 77 292 57 57 ou le 33 848 83 26 wala ci 77 798 84 98 wala ci suñu adresse mail 3snumérique@gmail.com. Le partage équitable des couleurs imprimées sur tout support ak waa 3SCOM et service, la qualité c'est notre garantie. Amen.